أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانغي سانتا يالا سانتا يونين تابو تيتا بيدي محمد صلى الله عليه وسلم سانتا سوني واجر من لا ناك ادا يام داو جي يابو نين بالا ما ناك سي واخجي واخجي ناك دو منا نيه تي دو منا سيدا واو واخجي دو منا نيه تي دو منا سيدا da fa am yo xamne su xewé wala luñ wax adama baro yow lay waxal ati yonena yedena la ngati fim de kana jakar lo mo xew jakar lo lo sunu dabo ñun nga jakar lo adama baro man may wax man ajaratu yam ndaw je yabo national president UDP may wax wax ji nga wax dama bëgg nga withdraw ko xamna ni do ko def na way man war suma waré la buma waré nga withdraw waji waji ñaaw na rafetul xesaw na bonna ta wax ji nga wax lo mer lan la lu sa problème lo mer mer wala lo tanga tanga dina ñun ñoo la gëna tanga dina ñun mi la fa tek te xamna dema ba mo naxari ñun suñu dégeerut won fit yow do jaala yo do jalla lo taxaw tay wax ko sunu dabo ñun nga ko waxuloko ken bañ la jital sunu dabo neeku fa ba nga tegga tedda sa dendami jigen yela dar de ñun magen ni ñoo la dar dugal la fulla wara dugal gene la fi la wara gene tax la tay nga foga sa diga sa dena yo lo am pour foga yo so foga sa dena ñun lu ñoo def ñun ñi ngi tok di la setan ñi di tok di la setan sa wax ji ñaana widroye sa wax ji bahut santut yalla yow beew nga be fim nek xamatu lo wara wax lo wara def lan la lu lan hari man bañ defé grand honneur oppression bi lamin sila lamin kam bam fa camera ñu oté di ndaje nga baña gis bugulo gis UDP bugulo gis ndaje li sa problème UDP am fi tébé élect na mahlako UDP mu fi tey be elek mo loya yite ko di loya Ousseynou Dabo so ebo nga xam lolu mom dekk ko ci sa fil bi bu UDP yo dara nekul sa liggey liggey lo rew mi dara nga liggey su rew mi ludut UDP Ousseynou Dabo UDP Ousseynou Dabo mo del na taaj pour lolu yo mu lu la faté mbir UDP a loya Ousseynou Dabo li ne te nga ne ñur ci rew mi ni nga topato lolu te wax ko ci rew mi ni sonné rew ma ngi lotta be bugga de ñu ngi wax lu nekk nga toroxal ni ñi di tika tika di woné né yow ya am doolé yalla am doolé dé yalla mo am doolé sa morom yi jaaro na fi anañ bayi nañ ko fi xamal li nga wax xam li nga def arama baro dina jakar lo yow nak xalé yi daan wax ñu dila baye wax wa so gënaté wax dina jakar lo defanté yow ba xatté rek gënam té won la né yow ya nga tika tika ne ya def li ya falli yow ya def li foko defé foko defé suñ la jitalu ton tay tanal la ci nit ñi dugal la fi wara dugal ri wala na la rew mi jaay la di nga jaar yow di nga jaar nga yabate be bu gade yabate nga be bu gade nga wi ro sa statement bi de da jakar lo yow de mah la ko fim ne ka maire yi ñoy jog jakar lo yow bañu ci dara gëna yow russu lo dara ragal lo dara ñun duñ ko russ yow mi xalé bu ndaw yow ya mënu ta russ dara ragal lo dara kon na ma yëgal la né duñ ko russ te duñ ko ragal duñ am luñu sét tiyé fofu nak bam dégger ñu tiyé fim dégg bam dégger waaw ñun fukki malana ju doom ñëté dañ ko odo bañu ci kasso bañu ci dara yow xam nga lolu xam nañ fitam ma la ko yegal nak as front today wi do sa statement bi nga saga lo yow sunu dabo saga UDP ne saga lo yow sunu dabo ñun ñem nga saga man nak may wax aji yam ndaw ji yabo may wax jere jeen jef ani bi tele murul tale ñim banko fele do ko man tere kiri man sakunda mu me be i bebe sirin ka bu lo la ñuwe i man tere do ko la audio la moyolem ka passim passi ñiyem ñine fo ñiyé ñine fo o lekon ye do ko oké ima oké branchi sol ko hef ko fes ol be ima do ko soto fo audio la moyol nañi adres ya adres weekend ya landi ja ay laaji ñu ñano 2 weeks fa ye adres ya laaji
ha moment si la balu anisa ya ni te yo muta ko wala be kirin doron natin ali do ko ke masa kunda ay mansila ali bula ali mansa sindi al kastila mansala pour mon kodo ani dogo momo ibe mo lori ndami te sonna wokela ani do ko kilimanta fango feng al be president le batula wala nyanta kuma fola ko al nyanta ni kela al nyanta ni kela wo mu do ko leti president mi ala ko asilata atini ya jame yo boro nyo boro ke jang atata fan di ya jame ko tenke ko ala mo boro yo wala ke ko yo wala ke sa ila masa kunda jibe ite man fan so so ibe mi fola ya jame ka fola ko nga boy nga kete ite ma boy ya jame le boy sa ya jame le kuma wala ka ta man yin man sa kunda ka ajibe doro ifan jibe ifan cheku ifan chek jani be si so biti la ko fola ko nga ya jame kete afen ke ni fenke je ko check de a check ala do ko ke man sa kunda mu me ala do ko ke ala bula audio moyo la gas fire la mon man sila wala ala ma baro ite mi be banko kan wo me de a me de ite be politico la sutra tili politico la biro yelo kante ku ko ne ni ku ko te ite le man sa ti na ko do be la ni ite bulu nga kodo min la na namol abe itele budu itika usen do man usen da bo nomo minela kodi te usen da bo bulu biro yolen tol man main wolan tol na dalasi le sindi fo alhamdulillah ye barko soto pour ka ni biro lo woto UDP la barko lem ndafita wo yewo dundi ila kumoto UDP la barko le atina ite be nyin ko be lola sa ite be murunti ta ko maka bluff UDP ka nte nyi sifa buka mbuka muta fenti buka muta fenti nyi moli amuta fe birolem buñi fenkolem ak du tajena afinte nte ka muta zero nte nga base muta zero katu nga lonko ya start du man tolea ntole start fo nge ci kadi stamp fo itati nyi lono woto inyenta fo nyi fo usen da ba barka UDP a barka UDP ko ala baraka itenyenta wo fola ni te en tol bluff ni na wo man jar fen ni bu moy kam ni loko fen ko le ngo e six tol je be nyami ni ngam be la grano six tol ko ye je be nyami ni biro be be kela wo nyama ka to ni te bota jang ni ate tamale nti wo fana foy tele nga wo foy aya yam do ya bon tele nga wo foy nga foy na ye mol kam fandine ye mol kam fandira dum ntol fana lota na sinkulu ni ano ye tafo kulu koro ala ntol nga wole soto ala anin kila sallallahu alaihi wasallam ntol nga wole soto me wole soto be min fole banko doku economy fele a boita fengo fen be tinya ta la nyimba koka molbe kumbole musobe kumbole dini wolbe kumbole dini wol fele kata ba kwe fente keri sallallahu fele hani fengi masoto hani fengi maso te jema wol be fo it lota platform oto iko be political party le nenna iwe political party la li dale nenna saka yemi kumandi fala mi tata la kaso pour ite si ni email la ni yen kamfandi bake ye kamfandi bake na manke audio nun se min fo dimbaade dimbaate la laka ala barka bake ngal tentu ngal je aja yam ndaw yabu leka diam nali yonu ali na video circulate ayeta aji lemba fo munto ni munto ya kumandi ala baraka assalamu alaikum gambian kul man kanfa insi kanfa ajeta kanfa la fan nini mere watu wate na diata ay lo min diata ya fo mune ya dimi mune ya dimi ala babaru mune ya dimi ñim programme min ke tay kam hay harama di ngoje na ñi yelo de ani ñi ko kote be mo finti la jena be mo dulé le o programme to bukala fi woje la bukala fi mo jela ya UDP noma mune mu la problème ti mune hein si wo fo we let step no no withdraw I withdraw na di amote di ala abe candidat ba ke fan abe candidat kanu e confort ko le fo adum be jabila sa into parétal nak si wo fo mérol be parétal iman la fi temi min jela ntol lebe wo fere ka to kunu ntol lenge samba ke wa fi nyimban ko kan
kunu ntele nga wa fi nyimba koka sanie kulubali ya kuma fo be mi fola ntele be jabla ni ni wote jabla ni ntele na ndaje ya mdo yabo ntele kadi yamo yentele mbake tebuka sila fenna man sila fenna ha ina stel meno widro munem ni se ni yo hala ma dingo je you know my UDP dara itasi mol neng ibe usen da bo nenna munem la problem ti munem ko ri kera